asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bége di leen dalalaat jàmm am mbégte mu yaatu ànd ak yéen ci seen canal YouTube bi di Gueye Studio yéen ñi may bége di ma safoo di ma bàyyi xel fu ngeen toll oo ma seen fay maa ngi bég di kontaan ci yéen. sama gars yi tey damaa bëgg ñu waxtaan ci li nga xam ni mooy GB WhatsApp damaa seetlu lu ëpp ci samay abonné question yu bari yi ñu may posé li leen di jaaxal day jëm ci ay astuces ay paramètres yu nekk ci GB WhatsApp. bu ma sañoon nag di ngeen ci xam lu bari bu ngeen mënta xam lépp tamit xam si lu baree bari loolu moo tax tey ma fas yéenee ñëw waxtaan ci ak yéen sama gars yu GB WhatsApp dafa bëri ay astuces yu ci nekk dafa bëri ay paramétrage te day gën di yokk parce que mise à jour bu ñëw mën naa indaale yeneen bagage mais dee leen ànd ak seen canal YouTube Gueye Studio di ñu suivre dinañ leen ci won yu baree bari indi leen ci ay détails ak seen yeneen application yi ngeen di utiliser. sans départ ci li may application yi ngeen gën di utiliser ngeen ma koy wax ci commentaire yi ma leen ci indil ay waxtaan sama gars yi tey dañuy waxtaan ci li nga xam ni mooy page d'accueil bu GB WhatsApp boo tijjee sa GB WhatsApp fii ngeen di jàkkaarloo nii lii mooy page d'accueil boo xoolee nii mu composé woo moom laa leen bëgg a woon présenter leen ko won leen bu ci nekk mooy lan ak lii bu fekkonte ni sa bos melul nii te nga bëgg mu mel nii fan nga koy régler ci biir paramétrage yi boo lëgee ma woon leen leneen incha allah su fekkente ni nag gan nga ci seen bi tey ngay soog a seetaan seen bii di Gueye Studio te abonné goo li ngay def mooy da ngay abonné ci seen bi te nga activer cloche de notification bi loolu mooy tax beneen vidéo bu ma defaat incha allah YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees. yow mi ma yàgg suivre yàgg topp chaîne bi xam nga ni mu daan demee email vidéo bi boo ci paree koo yaakaar ni bëgg nga mu jariñu nga partager ko bu ko defee mu mën a egg ci moom lii lépp nag boo leen ko defee c'est gratuit maanaam doo leen ci fay dara te di ngeen gën a dundal chaîne bi mu gën a jëm ci kanam kon daal maanaam jàpp ngeen ci liggéey bi kon lan la ñuy def dama leen di woon li ñu tax a jóg ñu dem te ñëw. sama gars yi boo duggee ci sa GB WhatsApp comme ni ma leen ko waxee nii lay mel boo xoolee yaa ngi am fii discussion mais daf ko abrégé daf ko dagg boo xoolee groupe moo ci topp statut appel boo ñëwee ci kaw nii di nga am fii bu fekkee da ngaa war a def recherche fii ngay cliquer su fekkente ni da nga cliquer ci lii mel ni avion. moom mooy comme ci téléphone li ñuy wax mode avion mais mi ngi tudd pour ma leeral leen ko mode NPD mode NPD lan lay jariñ su fekkente ni da nga ko activer mooy yow sa connexion mi ngi tàkk mën nga di utiliser sa yeneen application yi ak lépp lu internet di doxal mais WhatsApp bi message du ñëw statut du ñëw appel tamit du ñëw lan lay jariñ sama gars yi bu ngeen xoolee maa ngi waxtaan ak yéen ci li nga xam ni mooy GB WhatsApp boobu ba léegi gisu leen benn message ñëw yàq li may liggéey su fekkonte ni activé wu ma woon mode NPD li may wax doo leen ko comprendre parce que ay message yu bari ñooy ñëw moo tax su may wax ak yéen ci GB WhatsApp wala WhatsApp bu mën a doon su ma duggee damay activer li nga xam ni mooy mode NPD kon loolu lay jariñ su ma ko dindee message yi commencé di ñëwaat léegi message yu ñu ma envoyé yépp day toog di xaar ba keroog may pare di ko tijjiwaat kon sama gars yaakaar naa loolu comprendre ngeen boo xoolee lii ci topp nii mel ni weer lii mooy mode sombre ak mode clair su fekkee da nga ko appuyer activer mode instant bi boo xoolee sama écran téléphone dafa mel ni dafa xaw a ñuul la gën a def léegi nag su fekkee damaa cliquer dafa may tëjil pour ma mën koo def mode clair par exemple. boo xoolee gis nga lii mooy mode clair ma delloowaat ko mode sombre lii mooy mode sombre léegi boo xoolee li ci topp nii am na 3 points yooyu nag moom laay cliquer dugg ci ma woon leen lii lépp tey su fekkoon am na lu ñëwut walla melul comme nii sama bos mel nan nga koy defare
am na koo xam ne mi ngi seetaan vidéo bi li koy jaaxal mooy mais man sama page d'accueil melul ni parce que fii dafa séparer groupe yi ak discussion yi te man sama bos yëpp lay boole. bul jaaxle dinaa la woon nan nga koy régler ba mu mel nii su fekkee nii la mel te da ngaa bëgg muy boole lépp tamit dinaa la woon nan nga koy defaree ay ci ñu dem dañuy cliquer ci 3 points yi nekk à droite après ñu xool boo gisee paramètre GB sama gars yi am na si yéen ñoo xamante ni bu ñu cliquer fii li ñuy du ñu gis lu mel nii parce que anglais lay bind mais bu ñu jaaxle boo duggee fii paramètre GB bu fekkente ni yow sa portable wala sa GB WhatsApp sa application anglais la lay bindal ci paramétrage yi bu boobaa fii ngay dugg da ngay fekk mu nekk anglais mais nga xool option bii ci kaw boo duggee gis nga lii ay tutoriel la yoo xam ni boo ci cliquer dañu lay won ay fonctionnalités yi nekk ci GB WhatsApp nan nga koy utiliser. lu si baree bari nag anglais lay nekk te yow anglais bi moo la jaaxal ba nga koy changer kon soo bëggee ku la koy waxal ci olof da ngay topp Gueye Studio ñu dem nii ngay glisser boo glisser ba gis lii instant bi damay wax boo gisee lu mel nii parce que ñi am problème bi mooy ñi nga xam ni seen application anglais lay bind te mënuñu koo lire kon jërul ma lay wax su bindee dara mais dama lay wax boo gisee lii nga cliquer fii gis nga fii nii boo cliquer day télécharger benn application boo xam ni dañ ko def léegi ci mise à jour bu mujj bi léegi li muy jariñ mooy su fekkente ni télécharger nga ko mu nekk ci téléphone bi day activer automatiquement day détecter sa langue téléphone comme léegi su fekkente ni téléphone bi français nga ko def GB WhatsApp bi day nekk français mais nag mën nga télécharger WhatsApp bi mu daal di activer automatiquement man bi ma télécharger dernière mise à jour si GB WhatsApp ñëwul automatiquement man maa ñëw fii ma télécharger application bi mais am na ñoo xam ne dañu koy télécharger rek mu installer boppam automatiquement bu ko defee muy bind français ñooñu jërul ñu taxuñu may wax seen bos mi ngi dox léegi comme que fii taxul woon a ñëw page d'accueil moo ñu taxoon a ñëw ñu cliquer ignorer après ñu ñëw nag fii moo ñu tax a jug pour mu gën a leer ma defaat arrière benn yoon. fii lañ jaar ci 3 points yi GB WhatsApp paramètre GB boo xoolee tey fii la ñuy dugg yaakaar naa beneen yoon su ma ñëwee fii laa bëgg a dugg ak yéen mooy paramètre universel ay bagages yu am solo mi ngi fi mais tey dañuy ñëw ci écran d'accueil sama gars yi bu ñu duggee écran d'accueil gis ngeen. lii fi nekk ci ay option yéen a ko gisal seen bopp kon léegi lan la ñuy def dama leen koy won benn par benn option bii ci kaw bu fekkee da nga koo désactiver loolu mooy tax bu ñu la envoyé bu sa comme ça sa contact yi ñiy génn en ligne di génn di duggaat du ko bind léegi nag soo bëggee mu koy bind da nga koy activer option bii ci topp boo xoolee li ma leen doon wax mooy mu séparer description yi la sa contact envoyé ngay waxtaan ak ñoom ak groupe yi mu def ko ñaar bañ ko jaxase fii lañ koy defaree boo xoolee désactiver naa ko suñu delluwaatoon da ngeen di gis ni léegi day séparer wu ko day jaxase yëpp léegi su fekkee da ngaa bëgg nag mu koy séparer boo defee booy glisser di gis description yi su fekkente ni ba ngaa gis groupe yi nga glisser jëlee droite mu dem gauche kon fii da nga koy activer après lan moo ci topp affiche mon nom dans la page d'accueil sama gars yi loolu mooy sa tur bi nga xam ni moom nga tijjee sa WhatsApp muy affiché ci kaw par exemple ma arrière gis nga muy affiché fii nii comprendre ngeen su fekkente ni fii ma la wax ni da nga ko désactiver foofu boo xoolee WhatsApp rek moo la fay bind mais su fekkente ni da nga ko activer nag bi ngay tijji su fekkee Gueye nga bindoon wala nga defoon Gueye Studio loolu moo fay affiché yaakaar naa comprendre ngeen sama gars yi lan moo ci topp afficher le raccourci du mode sombre sur l'écran d'accueil lii su fekkente ni da nga ko désactiver gisoo su ma defee nii dafa bokk ci option yi nga xam ni daf lay wax ni soo fekkente ni da nga koy activer wala nga koy désactiver
WhatsApp bi day redémarrer automatiquement mais comme que loolu day jël temps ma annuler ko dina jël minimum ay xam naa ay 5 secondes affaire yooyu noonu du temps bu bari mais loolu taxu ñoo ju mais noonu lay demee bu ko defee yow wii ngay def su fekkee da nga ko désactiver loolu mooy comme li ma la wonoon mu mel ni weer nga xam ni mooy indi mode sombre ak mode clair dootul afficher foofu léegi nag su fekkee da nga bëgg muy afficher foofu bu ko defee muy gaaw boo ko soxlaa rek mu nekk foofu moo gën a yomb fii da nga koy bàyyi mu nekk activé wala su fekkee nekku ko woon nga ñëw nga def ko activé. Après sama gars yi lan moo ci topp épingler plus de 3 conversations loolu mooy lan su fekkente ni dafa nekk désactivé nii ñetti conversation moom ngay mën a épingler lan mooy épingler conversation mooy par exemple xaaral ma def retour ma moo leen ko wanee ba ngeen comprendre ko ma ñëwaat nag won leen activer désactiver boo xoolee par exemple benn discussion moo ne fii mënoon naa nekk yu bari la mais man maa ko tëj gisoo moom laa tëj nii ci suuf dama ko archiver pour mu bañ a feeñ ci li may liggéey mais léegi benn bii ci laa leen di won misaal par exemple su fekkoonte ni yu bari la mais moom damaa bëgg muy féete kaw dama koy cliquer nii gis nga su ma ko coché ba tomb bi nekk ci après ma cliquer fii léegi gis nga su fekkoon yu bari moo fi nekk tamit épinglé naa ko moom ci kaw lay nekk su dee dafa am ñaar yoo xam ne tamit damaa bëgg fu ma toll ñuy nekk ci kaw ma dolli beneen su ma dolliwaatee beneen te activé wu ma fële daf may wax ni 3 yi rek nga man su fekkee nag damay am 10 yoo xamante ni damay bëgg toujours même bu ñu ma mujjee envoyé message ak bu ñu ma mujjewul a envoyé message ñoom ñooy féete kaw léegi damay dem fële ma def nii ñu delluwaat fi ñu jige woon rek voilà fii dama koy activer su fekkee activer naa ko dinaa mën a épingler lu ma neex du am limite daal dinaa mën a épingler léegi nag sans dépend ci ni ngay épingler boo mujjee épingler rek mooy féete kaw léegi après lan moo ci topp dernière option bi moo nekk nii fii boo fi duggee sama gars yi li mu lay indil mooy léegi pour ngeen gën a comprendre par défaut la nekk annuler kaay leen ngeen xool léegi da ngeen di xool fii gis ngeen ni mu bindoo léegi pour ngeen gën koo xàmmee da ngeen di xool groupe ni mu ko bindee ak statut léegi option bu mujj bi ngeen xool suñu ko activer changement yi muy def ñu xool ñu delluwaat gis ngeen ni mu ko def kon bu fekkee da ngaa bëgg a tànn fii nan la koy def daf koy bind wala daf koy def ay icône foofu lañu koy defare kon nag sama gars yi yaakaar naa ni page d'accueil bi tojal naa leen ko benn par benn lan moo des xanaa plus bii ci suuf ñu cliquer ko plus bii sama gars yi raccourci la boo ko cliquer daf lay gën a yombal pour nga mën a jot yeneen option yi nekk ci biir au lieu ngay àgg ci biir gis nga bouton paramètre bi moo nekk nii lii boo xoolee bi ci topp nii mooy fi sa contact yi nekk yii nii tamit yi ngay soxla pour régler apparence bi couleur yi nekk ci biir la parce que GB WhatsApp dafa bari ay couleur mais nag man personnellement couleur bii man mooy sama couleur moom rek laay utiliser parce que li tax mooy yàgg naa koo wax ci samay vidéo li may xool ci téléphone day bari même yow mii sax li ngay xool ci téléphone dafa bari fu ñu la fekk yaa ngi xool ci sa téléphone kon dama lay wax day bàyyi mode sombre bi jërul def ay couleurs yu bari jërul ngay def couleurs yu weex parce que couleurs yu weex ak yeneen couleurs yu clair yi soo ko defee di yàgg di xool bu yàggee da ngay dem ba dootoo am ay bët yéenewuma la loolu kon bàyyi ko mode sombre nii sama gars yaakaar naa ni comprendre ngeen lu bari mais li des moo ëpp kon incha allah damay yemale vidéo bi fii ba beneen yoon ma ñëw ak yéen ci paramètre universel léegi nag balaa boobu maa ngi lay ñaan su fekkente ni gis nga ni lii ma doon wax dina la jariñ wala jariñ na la cliquer ci bouton boobu ñu bind sem yow mi nga xamante ni gan nga abonné ci chaîne bi nga activer cloche bi bu ko defee lu xewaat kenn du la ci jiitu lan moo tax YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal ni Gueye Studio dugal na vidéo bu bees lépp nag dafa gratuit kon sama gars yi bég naa ci yéen jàmm ak jàmm ba beneen yoon incha allah